ciao le Sénégal. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum Thiowli Sénégal TV salaamaaleykum mbokk internet yi may seetaan tey nag li ma métti lekkul lenn lu dul xale jigéen yi jël seen awra yi di ko photo di ko envoyé seen xale yi ndax du dëgg du yoon jigéen ci boppam amul lu dul boppam te en plus taat dafa cher nit waroo jël sa koo xam takku la yàlla lu mu wax de un ci nit ki mu ne waroo nekk xale bu góor boo xamante genre que takku la en plus aussi tamit nag ngeen nekk 1 mois te takku la waroo nekk ak xale bu góor boo xam te takku la ñun jigéen ñi ñoo war a delloo suñu xel yàlla xoolaat suñu bu xam ne ay jigéen lañ jigéen da nga mën a doon te jigéen amul lu dul boppam ëllëg dañuy am jëkkër dañuy am ay doom dañuy fonder famille te bëgg nañ ëllëg suñu doom fu ñu taxaw ñu ne sa yaay de lii la defoon ci lu baax mais pas sa doom fu mu taxaw ëllëg di sëgg di am gàcce c'est pas normal du tout ñoo war a delloowaat suñu xel ci yàlla xam ne jigéen amul lu dul valeur am muy man di keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñu bàyyi di photo xale yu góor yi ñoom ñëpp a yam seen bopp lañ fi nekkal mais yow yaay xam sa bopp xam fi ngay teg sa tànk Adamo lu muy def benn ins ñaawlu naa ko benn ins tamit daf contre xuma ko parce que Adamo lu muy def genre il a parfaitement raison parce que tam neexu Adamo daf ñoo jàppee ni ay rakam bëgg genre que nit ñi tegu ci yoon moo tax genre mu jël vidéo nit ñi du ko dugal te nit ñi ñoom ñoo ko def parce que mënuma nekk ak sama copain am intimité yàlla dafa bëgg sutura nit da ngay suturaal sa bopp yàlla suturaal la boo suturaalu sa bopp yàlla du la suturaal Adamo lu mu def contre ma ko parce que yéen a jël seen vidéo di ko envoyé Adamo jot ci te jamono bi ku la gën a jege genre mooy jël paaka bi olof ñaay dafa ne paaka bi lay rend sa waaye koy daal jox sa noonu mooy jël Adamo envoyé ko vidéo yi Adamo tas ko te Adamo liggéeyam rek lay def kon man awma leen lu ma koy wax lu jig jaag ñun jigéen ñi ñooy jaag ñu ñoo war a fonk suñu bopp muy man di kenn nag keneen xoolaat suñu bopp xam fu ñu teg suñu tax xam ne jigéen lañ ëllëg dañuy am jëkkër te àdduna dafa gudd tànk àdduna dara jaru fi dara pour man loolu laa gis xam nga lan laa bëgg nag nañ arrêté menaces yi ndax man ku ma xool xam ne man ragaluma fii ragal nekku fi nañ bàyyi menace Sénégal dañoo tàmm sooy wax dëgg ñu jàppale di la menacé fii kenn ragalul ndax réew mi kenn moomu ko fii ku nekk ci dëkk bi nga dëkk sa pap fi la dëkk sa yaay fi la dëkk fi nga juddoo fi nga màggee Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xal ñaar kon nag dëgg bu jotee dañ koy wax parce que man jigéen laa keneen ak keneen jigéen sandiwuma kenn tra juste que dama wax loo xamante citoyenne laa dama wax loo xamante am naa envie wax ko parce que genre dama gis lu ma métti wax ko parce que c'est normal parce que lu ñuy def lu dëgg du yoon jigéen amatul valeur Sénégal jigéen amatul valeur te jigéen dafa war a am valeur jigéen góor a nga koy jox ay milliards jigéen a ngi am ay millions jigéen ñu ngi koy teral jigéen mooy sunu yaay jigéen mooy lépp. jigéen mooy sunu lépp jigéen mooy sunu yaay jigéenu jur kon maa ngi ñaanal waa Thiowli Sénégal TV. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.